sami'na fatan yadhkuruhum waaye itam dafay am lu muy feeñal mooy ndekete mbir balaa soppiku mën a am ndare mu jaare ci loxo ndaw ndax ndaw moo mën a soppi waaw ndaw moo mën a fekk lu taxaw mu daaneel ko dëgg la moo mën a fekk it lu daanu mu taxawalaat ko dëgg la loolu moo tax thème bi ngeen tànn mu am solo ndax tabaarakallaahu benn témoignage laa ci indi rek bu ma mës a dégg sëñ Abdou Aziz di ko wax boole ko ci li mu bind ci téeréem bi ñuy wax alfayaat di wax ni dañu nekk ci àdduna boo xam ni dafa mel ni ñaari wàll yi ko séq yëpp wala boog kenn yu ko téye yëpp bu ci nekk ngir rëng-rëng yi waaw naishu fi alamin hazat jawanibuhu mushkilatun adida allahu akbar waaw ñu ngi dund ci àdduna boo xam ni pegg yi mu taxaw yëpp bu ci nekk mi ngi yëngatu te luy yëngatu moom da ngay li nga ciy xalaat mooy daanu te liy yëngatu bu ñu ci xalaat mooy daanu waaw mu ni nag bokk na ci li yëngal loola ba ca jiitu wala gën caa ëpp doole mooy problème mu xale yi mooy problème mu ndaw ñi mu ni ndax ndaw ñi ñooy avenir te bu ñu waxee avenir ci xayma wax nañ ni bu fekkee ni tey Sénégal ñu ngi wax ni Sénégalais yëpp ñu ngi jëm ci seen lima ngi jëm ci 15 millions de Sénégalais ñu ni 15 millions yooyu ndaw ñi représenté nañ ci presque 75% ci entre góor ak jigéen 75% yooyu boo xoolee mën naa wax ni kon da ngay jàpp ni bu ñu dee 15 millions ndaw ñi 9 à 10 millions la ñu ci population bi kon xam nga lim boobu bari na wallaahi bari na lool kon lim boobu bu fekkee ni fa ñu war a jaaruñu fa teguñu leen fi ñu leen war a teg jàngaluñ leen yaruñ leen matewuñ ko ca nañ ko war a matee kon da ngay jàpp ni kon li mu waxoon moom sëriñ bi keno yi téye suñu askan daanaka li ci réngi bari na lool wallaahi nee na loolu moo tax nag ku tiitul woon tiit nga waaw ku xool fi mag ñi jaar xool li ñu liggéey nga gis génération bu bees bi ñëw ak yitte ba ñu war a taxaw nee na ku tiitul woon tiit nga moo tax bindkat yeeg xalaatkat yeeg ñoom ñëpp dañoo tiit ci ëllëgu ndaw ñi wallaahi